Serigne Fallilou Mbacké nag mooy ki nga xam ne moo woote màggalu Touba ngir murid di àndandoo defesee ko Touba njëlbeen nga nag fu waay nekk kër Serigne Touba ga fa nekk foofa lañ ko daan defee wala sax kër Seexu murid ba fa nekk waaye Serigne Fallilou Mbacké mujj woote ko Touba ngir ñëpp ku ko man ñoo def see ko foofu ci dëkk bu sell bi Touba ay millions doomu aadama di ko teewee ci ndigalul xalifa bi fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Fallilou Mbacké borom xarbaax la woon bu waa Sénégal xamandoo ko amoon mayug yàlla la may gu ñuy wax kun fayakun na am mu am nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a feeñal ci kaw suuf Serigne Touba doon ko ci moom daal di koy rafaatale ñenn ci njabootam ak i taalibeem te Serigne Fallou bokk ci ñooñu yàlla xéewal gu rëy googu yàlla muy yaatu mi te bari la lool te rëy le te bëgg ku koy ñaan yàlla miy wax ne ngëneel mi ngi ci loxoy yàlla dina ko jox jaam bu ko neex di maye lu ko soob ci nguuram gu yaatu gi nga xam ne du jeex te itam du wàññiku nee na ci xadiisu qudsi yi waxtaan wu sell ne ña njëkk ak ñi mujj ci nit ñi ak jinne yi mbooli seen bu ñu taxawoon ci benn barab ñaanandoo li ñu bëgg ma mayandoo leen ko te du wàññi dara ci sama nguur gi lu dul lu toll ne nga jël ab puso jam ko ci géej la cay taqe ci ndox ak la fa des noonu la li ma faje seen aajo di toll ci nguuram gu réy gi mu bokkalul lenn wala kenn. Serigne Fallou yor may googu boole ci yërmande ak di dimbali jaami yàlla yi ci di leen fàggul ab taw fuñ ko soxlaa mënee su la takk ñaata yoon la béykat yi ñëw ci Serigne Fallou ngir ñaan law ko ab taw dàqal leen njéeréer yi fi ñëwoon ay jamono di lekk mbayum waa Sénégal mu dagaan ko yàlla mu def ko ci anam gu yéeme ak it di faj way tawat yi ci ndigalu yàlla. Serigne Fallou daan na wax ak mala yi am na bis taalibe yu Serigne Fallou liggéey la woon te fas wa ko waroon a bay di bañ ba tax mbay ma yeex Serigne Fallou di wax ak fas wa naan ko xanaa rusoo lii say morom yëpp di liggéey ngir ngërëmal Serigne Touba yow nga am foo ci mën a bokk ba noppi di bañ dëgg-dëgg bett nga ma de ña fa teewoon nee nañu fas wa daal di sëgg ba mu tàmbalee liggéey nangootul taxaw ba jant so mu mel ne ko xabtalu waxees na ni am na jëmm ju bawoo Ndakaaru ñëwoon ci Serigne Fallou ne day jébbalu ci moom waaye da koy natt ci mbir mu jógee Ndakaaru jëm Touba ñëw ba ci yoon wi daal di wàcc gas ñetti pax ndax Serigne Fallou dina ko xam bu yegg seem déet mu gas pax ma jëwal Touba mu yegg ak mbooloo mu bari mu bokk ci buuxante bi Serigne Fallou toppoo naan may leen borom ñetti pax yi mu yegg si waaje yéemu fekk xamul ni nituk yàlla sutura si yàlla lay làmbool mënee su ko suufeel mbaa di ko wàccee bu yàlla yëkkati la te suturaal ko. am na góor gu dëkkoon yaraax nëbbees na tur wa ngir ak njabootam ginnaaw tuub na doon kilifa lool waaye yàlla nattoo ko muy naan sàngara su metti lool sax te di ko nëbbu bëgg koo bàyyi lool mu të ko bis mu dem Touba siyaare gi Sëñ Fallou beru ak moom jàmbat ko tawatam Sëñ Fallou ne ko waxuma la sàngara sax waaye lépp lu xeetoog biteel dootoo ko naan ba ni fi góor gi jógee ci atum 1986 dara lépp lu xeetoog biteel rek noppi na ci lu dul ak coobareem ngir lool la bëggoon te mënalu ko boppam. nettalees na ni Serigne Fallou daan na dekkal ku dee loolu it xar baax la gu yéeme bu naqaree dégg te mooy li am kon anagan dekkal la ñuy wax lie jara laaj ndax borom bachira yi nee nañu bakkan mën naa dem ñetti yoon ci dundug nit ci nan ñu ne yàlla mën na ko defaat ay àpp ci nu mu ko neexee ñetti àpp yi mën naa mucc ci ñaar yi mooy ni bu njëkk bi ngir rëcc ci day doon ko fegu di moytu lool di muslu ci ay yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ne ci bàmmeel yi li ci ëpp làmmiñ moo leen fa yóbbu maanaam ayu làmmiñ ngir ñàkk a muslu tey sàmm bakkanam kem kàttanam comme ni ko sariya diglee wala mu am yërmande yàlla bu ñaareel bi faaw mu doon ku set wicci di ko sàkku ci yàlla di saraxe ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne saraxe day fànk dee googu lay fekk ak it yeneen nit ñi jàmm wala mu am lool ku koy fekk ci lor nekki ab sëriñ bu mat sëriñ bu ñetteel bi moom kenn du ko weesu mooy dig bi yàlla naan bakkan du root ci lu dul ndigalu yàlla ci dig biñ takk lenn ci waxam moom Serigne Fallilou Mbacké Serigne Fallou daan na wax ni bu ñu nee kii doomi diw la mu ne diw doomi ràkkal la fexe doon ràkkal a gën lii di wax ju fees dell ki njariñ wax joo xam ne mën naa jàjji bépp doomi soxna ci mu jéem a mel ni baayam te bañ a rekk doyloo mbaaxuk baayam ngir ne ak baax deesu ko doon xaw a dof mbaa xaw a dee rekk a fi nekk mënees na cee déggee kuy wuti yàlla nekk di jëf mu niru jëfe dof ci nit ñi moo gën ñàkk yàlla ba ëllëg nga xaw a dee leen bëgg ngir lu waay bëgg am ca dara wax ju am solo la mënees na ci xamee ne itam ak bëgg rek lañuy amee mbooleem li ñuy sàkku ak bëgg nag ci ngëm la bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm lu dul damaa gën a bëgg baayam doomam ak mbooleem nit ñi lu waay bëggul def ko du ko ca may njariñ am na ñaar ñu yoroon ak fetal soxla xaalis ni dañ koy jaayi Serigne Fallou
ñu yegsi ne ko lii de fetal la dañ la koy jaay Serigne Fallou ne leen ayca defaral ma xool waa ji di ko defaral fetal gi te fekk mu jëm ci Serigne Fallou mu ne ko déet jëmale ko ne waa ji ne ko déet dara nekku ci Serigne Fallou ne ko waaw kon jëmale ko fi dara nekkul fii maa fi ne am na jëmm ju mës a ñëw ci Serigne Fallou di ko jàmbat yaayam naan ko dafa naqari deret lool ba kenn mënta dëkkal ak moom Serigne Fallou ne ko ah mbaa du jooy guddi déggal bii tontu bu yéeme rek ndeysaan ndax ku nekk ci ñun daa nga jooy guddi sa ndey di ko muñ ak a jug di la toppatoo nga tee koo nelaw kon nag lu ñu def buñ màggee rek war nañu koo muñ mottali waaw kay kenn ci kiimaani yàlla mandarga yàlla yi bokk na ci ñi yàlla gaaral sunu kanam ngir ñu am firnde ci ne ku defal yàlla lii am lii ne ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku jëm ci yàlla akub yonenteem yàlla daw jëm si ci yow wane it ne yàlla ku laabiir la kuy maye lu ne di bégal ab jaam ci lu ko soob Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Touba Xaadimu Rasul nag mooy ñaareelu xalifab Serigne Touba ginnaaw bi mu wuutoo Serigne Moudou Moustapha Mbacké ci atum 1945 ba ci atum 1968 mu wàcc liggéey Serigne Abdou Lahad Mbacké wuutu ko nekk ñetteelu xalifab Serigne Touba Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké mii nag moom la ñu defal màggalu Kazu Rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ndeykoor ci at mu nekk ci dëkk bu sell bi Touba ak ci barab yi murid yi féete ci kër Serigne Touba yi nekk ci àdduna si yëpp Kazu Rajab nag bés la bu màgg ci lislaam ngir ne ci lañu wàccee julli juróom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee woon wuy di woote boroomam ca asamaan ya ci guddi gi la gise woon ak maamam Ibrahima alayhi salaam ak Ismaïl ak mbooleem yonente yàlla yi jàmm ci ñoom mu jiite leen julli ca bayti almaqdis néeg bu sell ba ci la ko yàlla yéege ba fa moom ñii ne gis na ko ñii ne gisu ko waaye ak lu ci mën a am daal yàlla nettali ne na ñëw na ba sës ci moom rek loolu lépp nag màggu guddi gi lay wone kon yàlla nanu yàlla woonale ak barkeb guddi gi ñu seddu ci te yàlla baaxee nu ci xam-xam bi nga xam ne moo ci ñeeloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kem sunu tolluwaay Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké ñoo ngi ñaan ci yàlla mu dolli ay leeram doolu ko yërmande ci barkeeb Seexul Xadim ñoo ngi woon ci histoire xam ne Serigne Fallilou Mbacké di sàkku itam ngeen di abonné di aimer ko partager ngir mu gën a yaatu kon ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen histoire ak beneen jàmbaar incha allah jërë ngeen jëf